mu ne wa sallallahu yàlla na yàlla dolli xéewal ala sayidina ci sang suñu muhammadin muhammad wa alihi ak ñoñam ña wa sahbihi ak sahabaam ya wa sallama tam musalal ko xeetam wi kon gis nga ko gannaaw bi mu tàmbalee turu yàlla wi sàkku na yàlla mu tedd mu foor moomu xëpp yërmande ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàllaa ngi sababee suñu am ci amam nga ndax bu taxutoon ak moom yàlla du xamal dara yonentu bi nag nekk koo xam ne ku bari yërmande la baax lool mu ne kuy julli ci man xem ci man boobaa julli ga day nekk salaatul batra mooy gàtt bu njàdde gàtt boo xam ne genn ba dafa dagg boobu nag boowul bu ñu taamu ci gàtt moo tax mu ne woon falaatu sallu alayya salaatan batra bu kenn julli ci man julli goo xam ne dafa njàdde boroom xam-xam yi coow ci salaatu batra mooy lan ñenn ñene mooy salaatu gu xamut salaam ñenn ñene déedéet li gën a wér daal mooy salaatu goo xam ne dangaa tudd yonantu bi muhammad moom kenn te tudduloo alihi tuddoo sahabaam ya waaye boo tudd woon ali rek te waxoo sahaba ya dugg na boo tuddee tamit sahabi yi donte waxuloo al tamit dugg na kon nag li gën a wér booy julleeti boo ne sallallahu ala sayidina muhammad teg ca wa alihi wa sahbihi ci lay gën a rafet soo ko mënut tamit nga teg ca wa sahbihi wala nga teg ca wa alihi rek kon loolu la borom téere bi bañ mu def salaatul batra moo tax gannaaw bi ñu jullee ci yonantu bi mu teg ca ñoñam ña nag mooy ñoo xam ne nii ñooy bokk deret banu hashim ak banu mutalib ku ñoo xam ne dañ koo gëm bokk ak moom deret teddee ca tedd ak sayyiduna muhammad ga ñooy alihi wa sahbihi nag mooy képp koo xam ne jamono xante gaak yonantu bi jàllar bi ku gëm ko su boobaa sahaba nga ñooña nag di sahaba yi ñoo gën a foor ci mbindee fi yàlla yépp gannaaw yonantu yi rek ñoo leen gën a foor moo tax yonantu bi ne inna allaha faddala ashaabi ala jamiil xalaa'iqi siwal anbiyaai wal mursalin mu ne yàlla gënal na suma saxaaba yi ci mbooleem mbindeef yépp ba mooy yonantu yeeg ñun solo ña rek ñooñu ñi gën saxaaba ya waaye xutbu bi yàlla li muy foor foor waliyo bi yàlla li muy foor foor te duut ab saxaaba bi nga xam ne moo gën a suufe daraja ci saxaaba yi moo gën a foor waliyo ba wala moo gën a foor xutbu booba laajoon nañ ko Seydi Ahmad Tijaani ne ko waaw xutbu yàlla yi ak saxaaba yàlla yi seen may nu mel mu ne daal ñun xutbu yi suñ may dafa mel ni melentaan wuy dox saxaaba yi seen may mel ni maanaam pitax muy naaw ku ne xam na ne nag melentaan li muy dox ci benn pitax mën na koo naaw ci ay minutes kon nag saxaaba yi ñi ngi noonu seen may nekk ñoo xam ne ñu foor lañ ñoom ñëpp nag lañu war a bokk sopp leen bëgg leen topp leen bañ a andi xàjjale bañ a andi tamit ak maanaam tàndaas ci seen diggante ka ca jiitu nag te gën ca mooy Seyduna Abubakar mi yonent bi ne woon jant bi tiimut bi maanaa ku gën Abubakar suma gan kon nag salaatoog salaam a nga noonu ci yonent bi salaatoog salaam nag ñetti xaaj la salaatoog salaam goo xam ne yàllaa ko defal boppam ci yonent bi ak salaatoog salaam goo xam ne malaaka yee ko defal seen bopp ci yonent bi ak salaatoog salaam goo xam ne nii mbindeef yi maanaam di doomu aadama yi ñoo ko defal seen bopp ci yonent bi ñoom ñëpp nag di ñoom ñett yàlla bokk na ko tënk ko ci benn aaya ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi door ñoo wax ne yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ne man yàlla maag sumay malaaka yi ña nga sax dappet di julli ci yonantu bi kon gis nga yonantu foor na ba yàlla di julli ci moom andi ko nag ci siixatul mudaari'i te fi'lu mudaari' ulamaawu balaaxa dañuy wax ne yadullu ala dawaami wal istimrar dafay tegtale ak dappetu ak continuer toujours kon julleeg yàlla ak julleeg malaaka yi ci yonantu bi xamut waxtu xamut lim xamut dayo bu muy xem toujours day continuer ñun ñi nga xam ne nag suñ julli ci yonantu bi xam na waxtu xam na heure am na yemukaay mu jox ñu fi'lu amar moo tax mu ne sallu alayhi wa sallimu tasliman boroom xam-xam yi nag wuutee nag julleeg yàlla ci yonantu lan la julleeg malaaka ci yonantu lan la suñu julli ci yonantu lan la boroom xam-xamu fuqahaa yi ne julli doomu aadama yi ci yonantu bi de jaamu yàlla la julleeg yàlla ci yonantu bi de yërmande la julleeg malaaka yi ci yonantu bi de njéggalu la Cheikh na Ahmad Tidiane ne d'accorduma suñ julli ñun doomu aadama yi ak malaaka yi yépp ci yonantu bi jaamu yàlla la julleeg yàlla ci yonantu nag buñ jéem a xam lan la waaye ñun ak malaaka yi daal suñ julli ci yonantu bi moom jaamu yàlla ñoo taxem képp julleeg yàlla nag ñun xamuñ lan la yàllaa ñu wax ne ma nga julli ci yonantu bi na muy jullee ñun xamuñ kon ci nga gis ne jaamu yàlla yépp yàllaa ko digle mais defu ko ba mooy julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ñu digal julli waaye julliwut moo ñu digal xoor xoorut moo ñu digal joxe asaka joxewut asaka waaye julli ci yonantu bi moom da koo def ba pare door koo digle kon jaamu yàlla la gu foor a foor gi mu foor a taxoon yonantu bi ne jibril ñëwal na ma ne sama borom nee na man salla alayka salatan wahida sallallahu alayhi ashra wa man salla alayka ashra sallallahu alayhi mi'a yonantu nee na jibril ñëwal na ma ne képp ku julli ci yow benn yoon
yàlla dana julli ci moom fukki yoon ku julli ci yow fukki yoon yàlla dana julli ci moom téeméeri yoon ku julli ci yow téeméeri yoon yonentu wax na ci beneen riwaaya ne yàlla dana julli ci moom junne yoon ku julli ci man junne yoon su ma mbagg ak sa mbagg dañu riisoo buntu aljana xawma maa lay njëkk a dugg xawma yaa may njëkk a dugg kon nag nañuy njëkkalante bari lu ñuy julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaatu goo man nag baax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim baax na allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim baax na salaatu wa salaam sax ala sayyidina muhammadin sax baax na boo man rek baax na allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima ughliqa ba mu jeex baax na boo man rek defa di ko xëpp ci yonantu bi nu mu gën a bëree gën a baax benn waaye ñëw na ci moom ne ko dama bëggoon a xaaj sama dund ñetti xaaj genn wàll ga ma jox la ko di ko julli ci yow yonantu ne ko soo defoon lu gën a bëri mu gën a baax ci yow mu ne ko kon damaa bëggoon a xaaj sama dund ñaari xaaj genn wàll ga ma julli ko ci yow mu ne ko boo defoon lu gën a bëri mu gën a baax ci yow mu ne ko kon damaa bëggoon a xaaj sama dund ñetti xaaj ñaari xaaj yépp ma di ko julli ci yow yonantu bi ne ko boo ko defee mu gën a baax ci yow léegi nag kon loolu day tekki ne noo gën a jullee ci yonantu bi rek mu gën a baax ci yow sa yiw di gën di yokku te loola nga julli ci yonantu bi day nekk tiyaaba joo xam ne yonantu bee koy garante dootul yàquti mu koo xameel xaq boo léegi bu ñuy fay ba sës ci julli gi nga julli woon ci yonantu bi yàllaay génnee ci màngasinam ya di fay waaye julli goo xas julli ci yonantu kenn du ko fayee kenn kon nag nañuy bëri lu ñu julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli ñu julli ci moom nag jëriñu ko dara yokkut ko buñ ko bàyyi woon tamit wàññiwut ko waaye ñun lay yokk suñ ko bàyyee tamit ñun lay wàññi soo ko bëggoon a dégg daal mi ngi mel ni ab président moo xam ne mi ngi yilif am réew nga bàyyi ba ngoon jot nga jënd mburu moo xam benn mburu la wala ñaar dem jox ko waaye mburu mooma yokkul dara président waaye nag yow lay yokk ndax mburu mooma nga may ko ngir yëg ko mën na laa jural ay fuuri mburu ndax da nga koo mayee ci ni nga toll su boobaa moom tamit mën na laa mayee ci ci ni mu toll su boobaa nag bu la mayee ni mu toll rek su boobaa sa buntu yëpp ubbeeku kon nag yow li nga lebal yonantu bi ci ñi nga toll ci sa xeebu bu ko yonantu bi nangoo jël ko ci ni mu toll ci baax ak yàlla rek sa buntu yëpp ubbeeku kon nag moom la téere bi ubbee julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonantu bi nag moom ñetti mbir ñoo xem xatte tudd baatu seede bi julli ci yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam sant yàlla ñoom ñett ñoo xem xatte ci shariatul islamiyya war na jullit bu nekk benn yoon ci dundam baatu laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo ko xasee wax benn yoon ci sa dund maanaam wàcc na lépp donte waxaatoo ko beneen yoon waaye nu mu gën a bëree gën a baax ci yow waaye ku dund ba génn àdduna waxuloo ko benn yoon su boobaa nag weddi nga lu sax ku weddi lu sax dañ lay mbugal mu sax ndax yàlla xamam nga dafa sax soo weddee nag ba tax waxuloo ko kon boo ëllëgee da ngay dugg safara ñi mbugal la mbugal mu sax dootoo génnati mukk ñaareel ba saa yoo xëyoon sa dund lépp nga ne alhamdulillahi rabbil alamin donte benn yoon la wàcc na la waaye nu mu gën a bëree gën a baax ci yow ndax yàlla nee na ku ma sant ma dolli la in shakartum la azidannakum te nag jullit du dañ mukk di haajowoo jëm ci ndollal ak yàlla naka noonu julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam sa dund yépp boo ko defoon benn yoon wàcc na la waaye nu mu gën a bëree rek gën a baax am na ñuy def ñetti junne par bis am ñuy def fukki junne ak ñaar par bis am na ñuy def sax lu ëpp loolu par bis moo tax kon mu ne wa sallallahu yàlla na yàlla dolli xéewal ala sayidina ci sang suñu muhammadin muhammad wa alihi ak ñoñam ña wa sahbihi ak sahabaam ya wa sallama tam musalal ko xeetam bi yonent bi moom mucc na ku koy ñaanal xeetam bi mucc